asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay tey nag ñu ngi ci émission bu mag bi ñuy wax waxtaanu diine tey ñu ngi ci dalal sunu xarit sunu jëwrin di Khadim Akassa tey yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Sénégal tey sunu jëwrin boobu la ñu dalal tey ci émission bu mag bi ci télé bu mag bi di Paco TV sëriñ Khadim kon ñoo ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. ñu ngi lay fay bu baax ab nuyoo ñu ngi nuyu itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan bu baax ci site internet bi di Paco TV ñu ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax ñu ngi lay nuyu bu baax di am mbégte ak kontaante ak mboolem ñi fi liggéey ñëpp rek ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di ñaan mboolem li ñu fi waxtaanee rek yal na yàlla fulal na ko te defal nañu ci lu kaw sunu njort barke alxuraan. merci beaucoup jërëjëf sëriñ Khadim ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp rek di jaajëfal ñëpp tey Khadim nag yaakaar naa bu ñuy li olof Njaay di wax saxaar nag moom bu jógee gaar yaakaar naa faw mu koor na te ku ne xam ne Khadim Akassa yaakaar naa kenn dootul la présenté yaakaar naa ci réew mi dañu bëggoon rek nga nuyu ñu rek yaakaar naa ci xasidaay Sëriñ Tuubaa ñu nga may ñu si tuuti rek après ñu jubli ci waxtaan wi. hamdi wa sukri liman kulli bi sara loori dan loona soqtin wanda sarsara hamdi wa sukri liman kulli bi sara loori dan loona soqtin wanda sarsara له سنائي وردوان بلا سخط مصادلي من بني الديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة منها تحلنا وفي هجم من سارا إن الذين إلى سرسار خط خسدو سيارة فارخو دارين أو سارا إن الذين إلى سرسار خط خسدو سيارة فارخو دارين أو سارا addi borom Touba. macha allah yaakaar naa xol yëpp sedd na yaakaar naa tey moom sama xel daj na sama xarit di Njaga Samb di sa wóllëre ndeysaan tey yaakaar naa sama rakk ja aussi Ibrahima Dramé fam toog mu ngay kontaan wallaay ndeysaan ndax Akassa rek la bëgg waaw sëriñ Khadim tey ñu ngi la dalal fii kan mooy sëriñ Khadim dëgg lañ bëgg a xam. waaw mu la nuyuwaatee siyaar la sëriñ Khadim de ab donga la boo xamante ne bokk ci donga yi nga xam ne yàlla daa dogal nu jël seenu jaayantu jébbal ko sëñ Touba waaye loolu lépp nag ñu sante ko jëmmi sëñ Saliou ju tedd jooju nga xamante ne moom moo ne woon jox leen man ndaw ñi ma def ñoom la sëñ Touba defoon ci mag ñi te doonte yëllawuma ko ma barkeeloo ko yàlla dogal itam ba ñu nammee sunu ay wayjur nekk ci ak murit ba xëy sunu borom dogal nun ñii ñu jël ñu yóbbuñu ci daara ja Xelkom nu nekk fa nekk gënu fa nekk nag di fa liggéeyal sëñ Touba sëñ Saliou ginnaaw si tey ji lépp lu ñu doon rek sëñ Saliou moo ko def ci noonu mboolem loo xamante ne rek yëngoo nañ ko ci xasida yi ak mboolem lu ñu ànd ci liggéey bi lépp rek ginnaaw yàlla ak yonent bi nu sante ko sëñ Saliou Mbacké nga xam ne lépp moo ko def ci noonu moo nu jàngal xasida yi tamit li tax nu gën koo sóobu ba mel ci aksi fii ci aksi yëpp rek ak mboolem fu nekk nu ciy woo ginnaaw yàlla sëñ Saliou la ndax sëñ Saliou kat moo nu doon jàngalu xasida ci ron xayam googu ñu toog fa di ko jàngal xasida ba tey nu bëgg xasida yi bëgg gi nu ko bëgg nag moo waral tey nu aksi fii ñu ci aksi ba àdduna yëpp dañu ci seetaan fu ñu ci mën di woo ci àdduna lépp nu sante ko jëmmi sëñ Saliou ji nii la xasida demee macha allah kookoy borom njàppandal xabaan borom lagan ak ndooka borom daaree njurul borom daaree umul xuraan daaree daarul xuddoos daaree xaalibul xëy ndeysaan kooku kenn du sëriñ Saliou sëriñ Khadim macha allah mais sëriñ Khadim maanaam sëriñ Khadim am na métier wala sëriñ Khadim moom maanaam jàngkat xasida rek maanaam moom moo métier wala sëriñ Khadim moom am na métier. dëgg la waaw bëri na ñu koy laaj nag sëriñ Khadim ndax am na métier moom léeg-léeg nit ñi dañ ma koy faral di laaj sëriñ Khadim ku bëgg a xam lu mu doon sëriñ Khadim maçon la entrepreneur bâtiment buy liggéey maçon la maçonnerie buy liggéey boo xamante ne tey boo ñu fekkoon ci liggéeyukaay bëri nañu ma koy laaj sax léeg-léeg sax ma ne leen xam naa bu yàlla dogaloon tey ñu am jot macha allah télé bi na dem ba foofu incha allahu rabbi fekk ñu fi ñuy liggéey xam ne ni ñu jàngee xasida
bu ñu jugee ba bay pare ci li ñuy def ba pare dañuy delluwaat ca tool yi dem liggéeyi ba wàcc su mittani bi doog a sol yére yi nag doog a dem liggéeyi maa ngi koy faral sax di ko wax ci ay jànkati xasida yu bari wax dëgg yàlla di ci nuyu mbooleem jànkat yi may àndal ñëpp ndax ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ku ci ne suñu borom defal na la tawfeex ba bàyyi na la métier moo xam ne yaa ngi ko yor boo ci jugee su programme jotee nga dem jàngi loolu moom message la boo xam ne bëgg naa trop ñu ma koy lancé di ma ko laaj ndax ba nii maa ngi ànd ak ay nit yoo xam ne ba fi mu ne nii ci sama loxo bi maa leen di fay seen addiyee ñoom ñuy dellu def faji seen i soxla te loolu nag wax dëgg yàlla métier moo ma ko may te loolu itam dama ci santaat bu baax jëmmi sëñ Saliou ji ma tuddoon léegi ndax sallaahu moom day wax dëgg yàlla mënuñu koo fay nan ko ñaanal rek suñu borom taas ñu ci barkeem ndax daana wax ci waxam ju tedd jooju daan wax ne sallaahu day liggéey bi ma leen sant de di leen ko defloo jublu ma ci ngir sonal leen waaye dama jublu woon ci rek bu ngeen fi jógee ngeen am jom ju toll ni du ngeen yaakaar ci kenn da ngeen mën a demal seen bopp daan ne njàng mi tax xam-xam laa bëgg ba lépp lu waay di laaj si àdduna su ñëwee fekk leen donte donga ba ci gën a xeebu la sax bu ko laajee ñu jox ko masala ba daal di wëlbati ko talit dégg naa ci génn kilifa muy bàyyi démb di menn magam murit ci kër sëñ Tuubaa gi mu ne sëñ Saliou day yàlla na nu ko yàlla fayal daan ne mbooloom àdduna yëpp bu ñu dajee woon soxla imam nee na imaam fu nekk nit soxla ko fa sëñ Saliou mën naa génne imaam jox la ko te loolu itam pas-pas bu mu am ak fu mu toll lislaam ak fu ko alxuraan toll loola moo sabab loolu bëri na ñu koy laaj kon wane ne daal maçon mooy suñu liggéey moom la ñu objecté moom mooy liggéey bi nga xamante ne saa bu ñu xëyee sol nañ suñu tani dellu ci tool yaakaar naa ñi ñu miin te xam nañ ko ci ñun itam bu ko defee bu lii jàllee ba ñu noppi ci nag ñu doog a ñëw ci liggéey bi nag incha allah fu ñu woo nag nu dem wuyu ji leen incha allahu rabbi bégal leen ci xasida yi macha allah sëriñ Xaadim man ndax maanaam maçon boobu maanaam métier boobu nga nekk yaakaar naa di la ci encouragé comme yaakaar naa ndaw lu nekk war nga am métier dëgg la waaye ku ne xam ne ne tagg yonent bi ku ne xam ne ne tagg mag ñu baax ñi ku ne xam ne ne jàng alquran loolu rek métier la dëgg la wallaahi dëgg la loolu rek boo ci yemoon rek métier la dëgg la kese dëgg la mais macha allah nga boole métier ak jàng xasida yi mais sëriñ Xaadim nga jàpp ne maanaam loolu du la indil benn gàllankoor ci maçon bi wala ci xasida yi waa déedéet ndax xam nga li tax mooy ni ma koy waxee fii koo fi dégg rek ñu di ko coow ci njàngam xasida dafa amoon métier moom doon liggéey ak ci comme mën a doon jàngkat boo teg sa loxo rek mën naa ne ci lii la doon yëngu sunu borom moo ñëw ak i dogalam ñu dem a dem ba xasida yi ëppee doole ci métier mi du tee nag mu mën a am ku mu fa teg mu mën koo toppatoo loola lii ci des mu mën koo dem daal di koy toppatoo ji ndax lii nekkul métier sunu borom moo dogal muy ak bëgg ci ñun nu di ko def yàlla moo dogal sëñ Saliou def ni ginnaaw bi mu defee non man def naa ko métier sëriñ Xaadim waaw déggoo li ma wax dama la ne ñett yi ci boppam métier la dëgg la peut-être am na ñoo xamante ne mën nañ jàpp ne du métier mais jàngale alxuraan métier la dëgg la dëgg la jàngale la métier la mais jàngale xasida métier la dëgg la jàngale bindu mag ñu baax ñi métier la dëgg la dëgg la man métier laa ko def dëgg la xam nga ñun xasida yi léeg-léeg loolu métier la ñun xasida yi mooy li may wax saa su ne ndax xasida yi Sëñ Tuubaa da ko bind ci buqaa yu xat yoo xam ne fa mu ko doon bindee yàlla xam ne ne kuñ fa yóbbu woon am nga leneen looy tal wala leneen loo war a wax lu bokkut ak toog naan yaa ngi bind ay xasida te it wax na ni itam li ma gën a marqué ci moom Sëñ Tuubaa li ko marqué lépp mooy lim bind ci loxol boppam mooy karaamati xattu yadi mooy lim bind ci loxol boppam kon ñu itam war nañu góorgóorlu ba bu ñu koy jàng ñu teg ko foo xamante si nii maanaam xel mu dal lañ koy jànge ko ak yéene ndax tey jii bu fekkoon ne tey sëñ Xaadim mi war a jàngi yaakaaree am njàng képp la yaakaar ne tey jii ca la dépassé mu war a génn ma dem siyaare ji ku mel ni jëwriñ universel maa ngi koy siyaare bu baax sëñ Basiru Ka sama xarit ndeysaan macha allah fekk ndeysaan moom it am na yéene bëgg laa jox addiya ju bari fekk addiya ji nekku fa nga yaakaaree ko foofa mën naa indi difficulté mën naa indi gàllankoor dëgg la waaye bu fekkoon ne tey jii kat dem naa ca tool yi ba ñibbisi mu wóor ma ne dépasse suba gannaaw suba gàddu naa ko su ma demee ziare yi universel wax dëgg yàlla maanaam lu ma fa jox itam day tombek la ci poos bi rek mu gën a yàmbal liggéey bu ma nekkul itam du ma ko sonal te du tee dinaa ko jàngal njàngam yëg-yëg ndax njàng balaa neex tey ji nga doon ko jàngal nit na la wóor ne dépasse boo fanaanoo mi ngi ci sa poos loolu itam dana ci gën a neex dëgg la mais ci mi xaw ci am solo lool dëgg la looloo ci nekk dëgg la macha allah Serigne Khadim am nañu mbégte bu baax a baax a baax waaye nag maa ngi ñëwaat de maa ngi ñëwaat ci yeneen question parce que téléspectateurs yi ñu ngi koy xaar am na sax yu ma jot yoo xamante ne war naa la ko jox war naa la ko posé insha allahu rabbi yaakaar naa question yi des na lu bare voilà ndax ñu ngi may envoyé ay question yoo xamante ne tey war naa la ko laaj comme ni ma ko waxee mais man dama yor benn question mooy Serigne Khadim maanaam yow lan la ngay xaar ci sa kanam ak Serigne Khadim ci boppam lan moo ko gën a dugal ci tàggkatu
tàgg yonent bi ak mag ñu baax ñi sëriñ Xaadim aussi lan maanaam moo ko gën a xiir ak maanaam fan la ko dikkee ba nga xamante ne tey moom pare na nee na moom dafa obsé tey pour maanaam doon tàggkatu yonent beeg Seexul Xaadim. waaw maa ngi jégalu bu baax njàng mi ngi ma dikkee ci bi ma jugee Xelkom. am na lu ñuy wax kuréel xasida yàlla dogal kuréelu xasida googu maanaam lépp rek ni ma koy man di waxtaale jëwrin defaruk sëñ Saliou wa yaatu sëñ Saliou ni muy defaree moo yéeme gis nga fi mu ne nii léeg-léeg damay dem ba yàgg ñi ma xam sax fii ci Tivaouane Pël bu ma masaana toog kuréel di jàng xasida da ngay jàpp ne man xasida laa gën a man bu dee tey ji sëñ Xaadim Gueye ma doon ko roy ñu bari dañoo jàppoon ne fi mu ne sëñ Xaadim képp laa dégg ci àdduna ndeysaan loolu itam maanaam wane ne rek maanaam cofeel gu sëñ Saliou def ci ñun ak yar bu sëñ Saliou def ci ñun ak kiimaanuk sëñ Saliou la kenn xamul lu mu doom moom moo ñu ko jagleel beneen bi ci toppit mooy xasida yi li tax nu topp ko sëñ Saliou du def daray asaar du def daray asaar déedéet man damay jàngal sëñ Saliou xasida di ko jàngal ci ron xay gi ba daanaka teraanga ju ne sëñ Saliou jox na ma ko ci xasida yàlla dogal bi loolu amee ma continuer nekk ci xasida yi di ci nab nabi sëñ ak saa mi itam doon naa roy sëñ Xaadim Gueye li tax ma jël ko nag def ko ci sama bopp moom yàlla dafa dogal diggam ak sëñ Saliou defe naa àdduna kenn dootu umpaleetu ko bi loolu amee nun ñii ñu doon ay ndaw wax dëgg yàlla gis aw doxinam ak pas-pasam ak bëggam sëñ Tuubaa gis nga sëñ ak saa maa ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ak wér bu baax macha allah fi mu ne nii nga xam ne ndeysaan danaan wax naan yéen ñii de yéen a ma gën a lépp fi mu ne nii daanaka boo demee bu ñëw suba la màggal man dama ko sopp man dama ko bëgg moom dafa te Ibrahima Dramé moom xam na bu baax li may wax nii la ñuy toogee këram noonu jàngkati xasida yi waajile di yëkkati xasida mooy nooy bokk di añandoo ak moom di naanandoo ataaya ndeysaan maanaam di yéeyandoo gerte yu mel noonu ndeysaan ngir fonk gum fonk xasida ak doomu aadama yi nga xam ne dañuy jàng xasida ngir woon leen ba bañ ne ko daanaka gis nga ko ñun ñi ñëpp daanaka fi mu ne duyoo bi muy jàng ak ñun xasida te loolu lépp ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa moo sabab mu ciy jëf-jëf jooju kon su ko defee bëgg gi loolu moo tax nu fonk ko bëgg ko ba ànd ak moom di jàng xasida ci nii nu koy jàngee te nag ni mu ko tànnee nag noonu la ñu fas yéene di ko jàngee xasida ndax bëgguñ cee cos dara wala ñu ci def dara lu niru lu àdduna mën nañ koo def nag ni ko nit ñi defee di dem di jàng di ko defee ci neneen waaye nag ñun dañoo sàkku ngërëmul sëñ Tuubaa ci xasida yi lu ñu cay dab daal lu ñu cay dab ndax teraanga junne itam mag ñu cay fekk si fokkuñu ko ci woon nag ndax yaakaaruñu ko sëñ Agaza mi ñu àndalit mosu ko cay yaakaar ndeysaan lu ko ci fekk da ko cay fekk te it maanaam sëñ Tuubaa la ma waxoon ren rek ne malakani dunya wa uxra yàlla jox na ma adduna ak alaaxira adduna ak li ci biiram soxlawu ma ci dara te bu ma toppee adduna mën sëñ Tuubaa maa ngi lay ñaanal yàlla la nga ci soxla yàlla na la ko yàlla jox alaaxira mënal naa fa ku ne nag ki ma jaaxal nag mooy ki nga xam ne nii ma yàlla def neexu kon nag loolu daan nekk ci xasida yi maanaam bëggam koom jàppal xasida yi teraanga àllaaxira jàppal xasida yi lépp da cee nekk loolu moo sabab ñu dem ci lañ ci bëgg itam mooy saa su ne rek ñu di ci am ngërëmul sëñ Tuubaa ñu ko yaakaar ci ñu nit saa su ne bu ñu yegsee liñ ci yaakaar yàlla nañ ci fekk lu faw ko seen njort te nu ànd ak wér ak xéewal loolu rek la ñu fas yéene doxee macha allah macha allah sëriñ Xaadim yaakaar naa bi ma bëggoon a ñëwaat sax tontu nga ci mooy lan moo la xiir maanaam ci ngay maanaam nga roy sëriñ Akassa di sunu fans boobu nga xamante ne ñun dañ koy tiitaroo vraiment ñu sopp ko lool nag moom tamit wax dëgg yàlla day jàmbaar te bëgg sëñ Tuubaa doon jàmbaar bëgg sëñ Tuubaa te di ko liggéeyal te liggéey bii mu koy liggéeyal it wax dëgg yàlla gisuma ci liggéeyal sëñ Tuubaa yi liggéey boo xamante ne xëy na fawxa na ko ndax ku ci nekk ak ni ngay liggéeyale sëñ Tuubaa ndax am na ñu koy liggéeyale ci doolay poos ndax tey jii boo tàntoon ab tànt di ci jàngalu di ci sant sëñ Tuubaa dara jiituwu ci alxuraan ak xasida ginnaaw bu ñu wàccee xasida ba pare daal di ci teg alxuraan maa ngi nuyu ndeysaan sëñ Cheikh Dieng société mat équipe la nekk sama xarit la loolu ndeysaan macha allah nga xam ne moom màggalu Tuubaa jëf ji mu ciy jëf ñun jàngkati xasida yi man damay rus maag sëñ ma ndaag gàkku ñoo koy jàng waaye damay rus ndax ni muy def ci màggaluk sëñ Tuubaa gi ak teraanga yi mu ciy def bëgg sëñ Tuubaa di ko liggéey bu xëyee wàcce kaamil ba noppi ngoon gi ñun jàngkati xasida yi lay woo ku ci nekk da yëkkati téléphone am wala ne la mbaa fàttewoo bis bi nu ànd ko di ci liggéeyal sëñ Tuubaa ca nam ko tànnee nag ndax sëñ Tuubaa ne nañ ci berne jàng ci alxuraan jàng ci xasida loola moom ma ngi koy doxal ma di ko ziyaare ci loolu bu baax su ko defee kon loola mënut a dem bàyyi moromam dara mënu cee dem bàyyi morom nga xam ne tey jii boo jàngalu woon nun ñëw fas yéene faa teew jàngal la fa waaye li ma la ci wax rek moo ci nekk saa yu ñuy ñëwee ngir jàngal si la xasida nan ànd ak yéene ak pas-pas te sàkku ci ngërëmul sëñ Tuubaa defe naa ci la lépp nekk te ngërëmul sëñ Tuubaa mi ngi ci xasida yi ci la daje te wax naa la léegi ne la karaamate xattu yet yi sëñ Tuubaa li ko gën a jaaxal ci li ko suñ borom jagleel mooy nu mu bindee lii ci loxol boppam sëñ Tuubaa bind na 7 tonnes 500
xasida yi amul ku ne la jàngagum naa xasida ba jàng xasida yi sëñ Tuubaa yëpp doo ko dégg. une tonne est-ce que kenn jàng na ko sax déedéet gisaguma ko 7 tonnes 500 ci li ñu gis. te bind na 7 tonnes 500 ci li tubaab yi gis. li tubaab yi gis laa wax de liñ gis. macha allah li am ndigalal boromam génne ko. li nga xam ne amul ndigalal boromam pour génne ko ak lenn li nga xam ne génne guñ ko. ëpp na 10 tonnes di wéy. te man moom sama yaakaar naa amul ku jàngagum une tonne moom. déedéet. une tonne moom kenn da ngay jàng ba fi nga yem rek nga yem fa. moo tax moom tamit mu ne karaamati xat yoddi sama karaama daal mooy xasida yi sama xasida yi ni ma ko suñu borom jaglelee. macha allah dañ ko te it fonk na xasida fonkin woo xamante ne. bëgg na ku koy jàng nga teg ko fi nga ko war a teg. suñu ak saa da koo teg foofu nga teg ko ci temps da ko faa teg. ndax fi mu ne nii wax nañ ne sax ci njaareem mas nay jàngaloo mag ñi. di leen jàngaloo xasida nu jàng bi mu leen woolee ne leen kaay leen jàngal ma xasida am mag ñoo ci xam ne dañoo bég ndax Sëñ Tuubaa mosaan sant da ngay bég xam ne Sëñ Tuubaa la ko sant. ñu bég ba reetaan mu ne moom da am foo sax dugg na ci nañ ko far bàyyi ba beneen yoon fo rek big doo nga baree ndax reeja mu ne am fo dugg na ci nañ ko far bàyyi ba beneen yoon. macha allah daray fo. kenn du Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla nañu yàlla dolli ak ngëm. amiin yàlla nañu yàlla gën a def ñu doon ay murit dëgg-dëgg. macha allah mais sëñ Xaadim ma ñëwaat ci beneen question. est-ce que maanaam seen jàng xasida ak bâche yi ngeen di dem ak programme yeeg ak ñi leen di woo pour ngeen jàngal moo xam lu mënti doon. est-ce que am na ay jafe-jafe. ak yan jafe-jafe maanaam ngeen ciy jànkuwanteel. ak yan problème. ak yan nga xamante ne bëggoon nga maanaam téléspectateurs yi lay seetaan. ñu bàyyi ci xel bu baax. pour tey su ma la bëggee tey indi sama tànt. waaw jànkonte gi day maanaam lenn rek lay doon mooy li may wax rek saa su ne gis nga jànkatu xasida dafa am lu ko suñu borom cëraleel nañu xam li ñu am buñ ko xasee am ba noppi. maanaam dootuñu jéggaani daray àdduna. nun jàngkati xasida it fu mu mën di nekk itam li nu war mooy kenn ku ci ne xam ne li ngay bëgg ngërëmul Sëñ Tuubaa nga ciy sàkku. bu ñu ci jógee summi mbub mi ñun ñëpp am na meneen mbub mu ñu war a sol dem liggéeyi. dellu siwaat kon bu nu dajee nañ ko rafetal te sellal ko. sell gi mënut a passé na ko Sëñ Tuubaa tànnee. nu di ko def bu nu agsee lay cër ba nu jox ko ñay jàngkati xasida yi jàng ko. amaa nag léeg-léeg nag nga daje ci ak jàngkati xasida yoo xamante ne xëy na mën naa am du mën a ñàkk ñun ay jàngkati waaye loo gis rek am na ci ñoo xamante ne am na melokaan wuñ ci am. waaye man yàlla dimbali ne ba loolu wax dëgg yàlla ñi may seetaan ñëpp nañ doon ay jàngkati xasida xam naa yàlla nanu yàlla dolli sutura ñoom danañ ci introsé xam naa du ñàkk. waaye man ñi may seet si ak ñi may àndal ci programme. léeg-léeg ñoo may jox cër boo xam ne dama ci am gàcc. li ko waral nag mooy ku dul joxe cër doo am cër. déedéet yàlla dimbali na ma ba fu ma àgg ci programme ña ma fa fekk ñuy ay jàngkati xasida dinaa leen jox cër boo xam ne tey sama alal du ko fekk. sama jëf du ko fekk jolaat te ñi may déglu seetaan xam nañ ne man jàngkati xasida laa boo xamante ne teraanga moom. fu ma fekk man maa koy teralee jàngkati xasida yi. ba tax na ñoom ndeysaan fu ñu ma fekk dañuy mujj am kersa. ñii ma séqal sax di jàng xasida ñuy samay rak ba ñàkk ba fu ma leen fekk ci programme damay bëgg ku ci ne ma jox la micro nga jàng xasida bu baax. ngir li ko waral mooy dangaa jëm ci lu baax te lu baax loolu dañ la ca war a encouragé ndax am na ñeneen ñoo xam ne gëm nañ leneen jëm feneen. ndeysaan waaw loola itam maa ngi koy lancé di ko wax jàngkati xasida yëpp ñu gën cee góorgóorlu xam ne. ñun ñëpp ñi bokk lu baax ñi bokk ab teen ñi ngi la xasoo ay goj. ña nga xam ne ñoo nekk ca musique ba sax ña nga ca. dëgg la di def nañ koy waxate di social foofu wallaay ndeysaan ñun ñi ci nekk itam nañu góorgóorlu te jàpp ko te ñoo yor li. waaw dama koy faral di wax. waaw tey ki nga xamante ne dafa nekk ci li nga xamante ne amaana yàlla nee na daf ko sib. dëgg la tey kooku am ci pouvoir. boo xamante ne tey xamuma sax fan laa ko mën a nan laa koy natable. dëgg la kon pourquoi pas yéen tàggkatu yonent yi. yéen jàngkatu xasida yi. yéen jàngkatu bindu mag ñu baax ñi. pourquoi pas ñu jox leen cër jox leen seen gëdd jox leen seen valeur. man tout le temps dama koy posé man sama bopp laa koy posé parfois. li koy waral mooy chaque jour rek li ma koy wax saa su ne nit ku ci ne na nga am mat gu toll ne xam ne xasida yi du ay caaxaan du fa. dëgg la. mbindu mag ñu baax ñi du ay caaxaan te du fo te lu baax ku bëgg faaw nga nangu cee sonn. dëgg la xasida yi ginnaaw bi ñu amee ak bëgg ak lu baax ba di ko topp nañu am mat gu toll ni fépp fu ñuy woo nañ ko jar. Sëñ Tuubaa daana wax naan sama xasida yi ndëndum buur la kenn du ko tëggal baadoo la te it fépp fu ñuy jaayee Sëñ Tuubaa na fay jare man soo ma woowee ci sa programme damay xam ne yow mii ku bëgg Sëñ Tuubaa nga man du n'importe qui sëñ bi nit a may woo ma lay wuyu ji de du n'importe qui moo may woo ma lay wuyu ñoom xam nañ ko yaakaaruma ci adduna yi kenn fi mu ne nii yaakaaruma ci dërëmu kenn ku may woo na Sëñ Tuubaa képp tax te Sëñ Tuubaa képp ñëw fa waaye nag saa bu ma ñëwee sa xol sedd ndax lay am njàng mooy Sëñ Saaliw def na ko ci man du mokkal gi neex baat gi lépp suñu borom defal nañu ci tawfeex li ko waral mooy bëgg gi ñu ci bëgg te Sëñ Saaliw jox ñu ci ndigal loolu la ñuy topp li nga am ndigal nag bokkul ak lu amul ak ndigal macha allah noonu la ñu fas yéene doxee waaye nag dem ci baas boo xamante ni kenn invité wu la ci nga dem bëgg a yàq loola bokkul ci ay teggin li ñu war nañ ko téye
buñ ko téere duñ am benn jafe-jafe saa boo gisee jafe-jafe yooyu am rek la nga yor xamoo ko jàpp ne da nga ko war a commercer ngénte yaag dëgg la ndayala yaag yëpp nga war faa dem di ko fa yàq déedéet doxeewul noonu xasida dafa am valeur nañ ko téye kon loolu message la boo xam ne mboolem ñi ma ko seqal te sañ leen ko wax maa ngi leen koy lancé macha allah ku ciy dox itam nga xam ne nga teel ko bàyyi ku ci doxutoon nga góorgóorlu te xam ne lëggéeyal sëñ Tuubaa ndax li ngeen am du caaxaan waaw kay du ay caaxaan li leen yàlla defal du caaxaan mu ngi noonu du ko ne la koy sunu borom di jox di jaajëfal vraiment Serigne Khadim Akassa ci question yi tontu bi leer na nañ macha allah waaye yaakaar naa nag auditeurs yi am na lu ñuy xaaraat téléspectateurs yi am na lu ñuy xaaraat am na ñu may envoyé sax message ci suuf di ma wax na ma li nga yëkkati woon sànq bëgg nañ nga biralaat ko kon yaakaar naa if balaa ñoo tàggatoo kon nga ñamal gaay rek loo xamante ne tey dinañ ko mën a fanaanoo katabtu wa kulli faaraxa sanba wa sirka wa xablu sara rabbiya lasi bixto tarka kalaami wa niyati wa fili tawajja ila man kafani so'a wa durra wa saka kafani hafizun mali jumlatan da wal khada akhbaban bihi usrun sa katabtu wa khasi shukru rabbil mukhattabal liman nuba an kalkali sa adanka karamta wa fuqtal kulla ya khayra mursalat halayka salatun tibu akhjal al misa kasafta dujana kasafta dujana wa arsaltana ma alayka salama harfa yasribunka kurubiya ya mifta kurubiya ya mifta anni jalota wa qabla al-huda sasata wal jala wal wifqa kasawta kama alamta zul arhi jaihan wa min qabli khalasa ya khayr man faka kasafta duja qalbi wa kulli hamayta bi silsima mustakin asa kusuka tasghini bi asabu salala wali khutta faidan ajal bahra wal fulka kitabuka dini wa huwa khilli wa mughnisa hadana binalih wa nafsin bisaka kitabun karimun min karimin mukariman kufitu bilhada wa sanba wa sirga subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin والحمد لله رب العالمين شيخ برفال أم المرام جرام شيخ برفال جرام شيخ برفال جرام شيخ برفال لامب بشيخ بامبتال ليرال غريو مي ياي كمال فال leeral nga réew mi yaay kamaal leeral nga réew mi yaay kamaal yàlla na nga dollay barax yow ku la sopp dal di baax yow ku la weddi dootu baax yow ko gërëm muy gën di baax yow ko gërëm muy gën di baax yow ko la bañ day toroxi la dalee Ndar ba Dakar jàll gannaaw yoonu saxaar mbër mu fi rey bañ la kaar Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra ngay laaji pexe macha allah Serigne Khadim man de fi nga daanelee wax dëgg yàlla xam nga man moom dama bëgg Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag jàpp naa ne aussi ak li nekk sama biir xol ak ñi ma xam dëgg xam nañ ne Mame Cheikh Fall rek laay nooyee ndax loolu moom yaakaar naa Sénégal yëpp xam nañ ko voilà ndeysaan foofu moom kontaan naa ci macha allah yow incha allahu rabbi Ibrahima Dramé bu sooba yàlla dinaa la sa addiya ci Serigne Khadim incha allahu rabbi ñoo ngi koy xaar waaw macha allah Serigne Khadim kon xam naa rek ñu tàggatoo.
jërëjëf waaw kay ñu ngi leen di santaat bu baax rek tey gërëm leen bu baax di ñaan suñu borom yokk télé bi rek ba mu gën a kawe ci mboolem télé ñuy dégg rek ci àdduna bi rek ci barke alxuraanu karim di ñaanal bu baax kilifa gi nga xam ne si ni maanaam moo sabab sunu jotaay ba ñu yegg si fii yal na yàlla dolli ko jàppale te dolli ko kattan siyaare mbokki taalib yi nga xam ne ñooy safoo site bi yëpp di ko seetaan ak mboolem ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel suñuy soppeek ñëpp rek ñi leen di nuyu sëñ manager sëñ Mamadi ak ñoom sëñ Muntaxa ak ñoom ñëpp rek ak ñoom sëñ Bassirou Ndiaye groupe soppe bi ñoom ñëpp soppe xasida yi maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp di leen di ziare di leen jox seen wàcc waaye ñoom ñëpp rek di ziare ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppale ko ci mel ne anniversaire Bassirou Kam yi nga xam ne wax dëgg yàlla seeni teraangaam ñu ngi ñaan mu yokk lool nga xam ne wax dëgg yàlla lu nekk defal nañu ko ci ngir yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa xasida noo ngi koy ziare bu baax di ziare waa dëkk bi yëpp rek mbooleem koo xam ne tudd ñu sa tur rek amoon nañu yéene tudd sa ndax nag ñëpp lañ amal jàmm ñëpp lañ am ak salaam noo ngi leen di ñaanal kinam ñi nga xam ne ñoo fi jiite dëkk bi ku mel ni monsieur le maire yal na yàlla dolli ko kattan ba yéenam ci liggéey bi yal na yàlla defal ko tawfeex mu mën ko yeggale dëkk bi ndax soxla nañ loolu ci moom ñu ngi leen koy ñaanal ñoom ñëpp rek di leen sant di leen gërëm di la sant itam di la ñaanal itam ci dalal gi nga xam ne defal nga na ko ñoo ngi la ci sant mu yow itam di la ñaan suñu borom defal la tawfeex macha allah wasalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah Serigne Khadim fi nga daanelee baax na nag may mbaadu Serigne Khadim da ngay politique nabi yeey dañoo gaaw ci politique de waaye nag li nga wax am na solo lool wax dëgg yàlla ndax yàllaa ko teg ci boppu réew mi yàllaa ko teg aussi si yaakaar na ci sunu commune bi kon duñ def lu dul ñaanal ko rek yàlla na yéen bi woyof bu baax a baax waaye moom tamit na góorgóorlu bu baax a baax ndax li koy xaar bari na lool li koy xaar bari lool askan wi liggéey lañ ko soxlaa di monsieur le maire boobu di Momar Soxna Diop di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp rek di leen jox aussi rendez-vous yaakaar naa ci beneen émission ci beneen numéro ci waxtaanu diine yaakaar naa di àndoon ceeg sunu xarit di Xaadim Akasa di sunu wóllëre waaye nag yaakaar naa Serigne Khadim dinaa ci ñëw tuuti nag Serigne Khadim yow ku la bëgg a jot naka lay mën a def waaw moom de bu ñëwee rek bu contacter suñu numéro am na beneen numéro buñ koy orienté mu mën caa jaar ndax xam nga léeg-léeg yi tey day xaw a bari ba duñ ko mën a jot waaye bu wootee ci numéro bi 77 381 13 47 bu fekkee jot nañu insha allahu rabbi danañ ko orienté ci numéro boo xam ne si ni maanaam moo yor suñu lépp ci côté boobu bu ko defee mu mën koo doxal rek insha allah bu ñëwee dana gën a yaatu ci macha allah di nuyu aussi sama réalisateur yi nga xamante ne ñoo taxawoon tey ci caméra yi yaakaar naa di jinne caméraman yi ñoom ñu ngi leen di jaanal jàmm bu baax a baax di nuyu aussi sama rakki bopp ji Basirou Boy depuis Yoff maa ngi koy siyaar bu baax a baax sama rakk maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp merci beaucoup merci à tout à tous